jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info donc dañoo dund révolution te ki nga xam ne moom la ñu war a jaajëfal moom la ñu war a sargal félicitation bi jiitu te bi sës te mu njëkk te mujj kenn képp la muy le président Ousmane Sonko. Il a sacrifié sa vie pour nous. Il a sacrifié privilège yi mu mënoon a am yépp wala yi mu waroon a am yépp ngir ñun sénégalais yi mooy ba nit ñi naan nañu reprendre processus électoral bi da koo bañ te su ko neexoon mu nangu ko ne man damaa war a bokki mooy sa personne importe peu te loolu la xamal sénégalais yi. donc tey suñuy xool benn symbole de résilience benn symbole de comment dire symbole ku gore moom la ñu war a xool te fexee def ni moom ku ci nekk tey na taxaw ne man fas yéene naa doon benn Ousmane Sonko mooy lan li jënte Papito Kara ndeysaan réseau bi mooy xaw ma lu mu doon réseau bi mooy daw su dee mën ngeen di partager wala di aimer dama ragal ni soit dañuy signaler wala ci réseau bi la mais fi may waxee mooy maanaam li ñu perdre ci combat bi dafa bëri bu ñu nangu mu nul ñun révolution ci kapu révolution la ñu tolloon waaye dañoo jamono ji à partir de tey dañoo toll ci foo xam ne moom la ñuy naan construction man tey dama toog sànq ma ne damay désinstaller sama WhatsApp désinstaller sama Facebook parce que dama sonn dama bëgg reposer wu mais dama xalaataat ma ne peut-être dinaa ko defi mais laataa ma koy defi au moins foog ñu leeral benn mbir dañoo tolloon ci étape révolution mu métti woon lool ñu jaayante ko lool ku ci daanu wut amul jooy nañu ñàkkale nañu bakkan yi fi rot dëgg la nag ñun ñëpp kontaan nañu ku ci nekk ndeysaan bi ngay voté ku mel ni Falilou Niang nee na ma man bi may voté dama doon jooy ndax dama xalaat nit ci ñàkk seen bakkan kooku muy ku gore moo ñun ku ci nekk ci ñun ba ngay sànni sa carte ba victoire bi amee loo njëkk def mooy may naa ko diw victoire bi dajee naa ko diw dajee naa ko Papito Kara jox naa ko diw ak diw ak diw lu rafet la mais li ëpp doole mooy ñoom bi ñu bëggee woon victoire ñoom bi ñu bëggee woon accompagner le président Ousmane Sonko ci ndam mooy finalité bi du woon am pouvoir mais finalité bi mooy Sénégal doon beneen xeetu Sénégal mooy doon Sénégal boo xam ne mooy Sénégal bi gën mooy Sénégal boo xam ne bépp sénégalais day fier ci man sénégalais laa Sénégal bu digne de ce nom. ñoom bi ñuy ñàkk seen bakkan ci combat bi ñu nekkoon looloo nekkoon finalité bi. du yéeg ci kaw nguur gi déedéet loolu taxutoon ñoom ñuy xeex taxutoon ñoom ñu soxla woon ndam mooy soxla wu ñu woon ndam ngir nguur li ñuy naan ñun faluñu nguur mais dañuy fal koo xam ne ay loxoom dafa set ngir ñu mën a liggéey réew mi mooy li ma wax sànq dañoo jàll ci étape révolution dëgg la ñu ngi ci ba léegi mais dañoo toll ci étape construction mooy dañoo war a tabax réew mi wala tabaxaat ko yàlla dimbale nañu suturaal nañu ba may ñu président bu mel ni Bassirou Diomaye Faye dëgg la nag ñu bari xamaguñ ko waaye gëm naa ni yàggul dara dinañ ci xam dara dinañ xam ban xeetu nit la dinañ xam ni mu bëggee réew mi ak ni mu paree ngir liggéeyal réew mi waaye léegi su loolu weesoo ñun ku ci mel ni man par exemple sànq dama toog ma ne donte lii am na fal nañu jaayante nañ ko mais après lan mooy doon sama apport ci développement wu Sénégal mooy ñun ñii ñëpp xeex ngir loolu am ku ci nekk war na wéet toog xalaat ne man kat dëgg la xeex naa soutenir naa détenu yi dem naa fii dem naa fële mais lan moo ma dese wala lan laa mën a def pour Sénégal mën a jëm kanam wala nan laa mën a def pour jàppale Bassirou Diomaye ci lii ñun ñëpp ko war a accompagner du question de fii laa bokk wala fële laa bokk yéen waa APR. yéen ñi bokkoon opposition yéen ñi nekk actuellement opposition da ngeen war a jàppale laa wax de le président pour réew mi mën a jëm kanam xam ngeen lu tax on a assez perdu réew yaa ngi avancé Mali mi ngi avancé ñun ñu ngi des ginnaaw ba léegi mënuñu avancé ba léegi dafa jot nag ñu am fulla
ak fayda jël suñuy responsabilité te jaayante ngir réew mi mën a avancer te réew mi du benn nit moo ko mën a defar du ñaari nit du 100 personnes du Pastef c'est toute la population sénégalaise mooy on a assez perdu dañoo accuser retard bu doy waar dañoo perdre assez pour war a toog di xaar léegi nañu xool diw nan lay doxalee su doxalul rek ñu dal ci kawam activiste la bés bu defee lu dul yoon damay dal kawam mais nag ku ci nekk na toogaat wéet ci néegam ne man ban apport laa mën a amal réew mi ci loolu lañu toll man mi jàng man mi jàngul man mi doon defar dàll man mi yoroon restaurant nan laa mën a def ba dimbale kii auto emploi ñi nga xam ne dañoo yoroon benn structure wala nan laa koy mën a formaliser ba recruter benn wala ñaari nit su ko defee ma mën a au moins wàññi taux de chômage bi ku ci nekk war na ko mën a def ñiy def pose ongle ñiy def pose xef ñi nga xam ne tey ñu ngi jaay ay diw ñooñu ñëpp maanaam bu ñu xeeb kenn dañoo toll foo xam ne potentiel bi ñu am buñ ci xeeb kenn ñiy defar diw nii nit ñi naan leen lu tax ñuy defar diw lii baaxul am nañu potentiel bu ne ci ñoom nañ ko exploiter ñu formaliser ko su ko defee ñu xool nan la ñuy wàññee taux de chômage bi ku ci nekk mën na ko mooy bu kenn toog ku ci nekk ku amuloon ni ne yaa wala registre de commerce na ko dem uti on a assez perdu man ñi dëgg connexion baa ngi dawaat xaw ma signalement la xaw ma lu mu doon mais partagé leen ngeen aimé par devoir moral bu kenn toog ne damay xaar ñu yokkal ma diw wala ñu defal ma diw déedéet Sénégal gii Sénégal lu ñépp la y compris waa APR waa Benno Bokk Yaakaar waa Pastef ñun ñi bokk société civile ñun ñépp a ko bokk bu ñu ñàkk fayda bay tardé waruñu nangu ku ñu tardel buñ ko nangu bu ñu nangu ay kii partisan waaw man maa faroon ak diw léegi diw falu na léegi naa kuul naa xool ni muy doxalee parce que waxoon naa ni compétent wul su compétent wul wala su melul nii donte ñun xam nañ ni compétent na nañ ko jaayante soutenir ko parce que moom li muy defar suñu réew la faluñu ko ngir mu defar këram Bassirou Diomaye defarul këram defarul parti wam Sénégal la war a defar te Sénégal benn nit mënu koo defar nañ ko jaayante ñun ñëpp ku ci nekk man dama bëgg challenge bu ñu war a def mooy ku ci nekk na ne man à partir d'avril wala à partir de maintenant dinaa jaayante pour defal lii sama réew ci loolu lañ toll li ñuy naan natt la ku ne na teg bu ñu xaar ñu fan ñu bu ñu xaar ñu jox ñu ay privilège bu ñu xaar soxlawuñu dara ku ci nekk à ton niveau waaye yéen ku mel ni Sophie Gueye muy jàmbaar loolu man dama ko naw ndax tout le temps dama naan man li ma bëggoon def loolu la nekk di def mooy toppatoo ay xale Sophie Gueye li mu def xaarul ba yor alal doog koo def initiative la waaye mais moom li mu def képp kuy sénégalais mën na koo def te y a tellement de zone de mbir yoo xam ne dafa tijjeeku tey réinsertion détenu politique yi war nañ cee mën a liggéey te soxlawul nga am benn alal bi tey la fekk ñuy marginaliser ñenn ñi ci réew mi mooy ku ci nekk tey soo ne man su ma sañoon sama domaine de prédilection lii lay doon dinaa ci taxaw parce que commerce ñëpp mënuñu koo def mooy dafa jot tey ñu tabaxaat suñu réew bu kenn ne diw moo jiitu nañ ko bàyyi nañ ko seetaan soo ko seetaanee réew mi yàqu yow la mooy yow da nga perdre sa temps perdre sa xaalis perdre sa énergie ci loo xam ne vraiment sa réew la yow mooy réew mi su doxul du ci Yolande kese lay ñàkkee dox mais ci ñëpp et pire ci suñuy doom lay doon ndax suñuy doom kenn mucc ci tey man su ma neexee wala keneen mën na ne man ci nguur laa nekk assuré naa avenir sama doom mais rien amul lenn loo xam ne mi ngi assuré avenir wu nit ñi amut yow sax tey nga mën a assuré mais pas sa avenir wu doom kon nañ ko jaayante dañoo toll ci tabaxaat réew mi ñu soxla ci ñëpp. man nit ñaa ngi mbalak de ba léegi bëgg naa di mbalak et tout mais dama ne bëgguma frustré kenn parce que nañ tabax réew mi loolooy li jiitu loolu la ñu war a jaayante tabax réew mi ñëpp lañ ci soxla dañoo soxla changement de mentalité soxlawuñu xasante soxlawuñu xiiroo soxlawuñu ŋaayoo soxlawuñ ko nañu tabax réew mi on a assez perdu plus ñuy dugg ci ay débat yu kii plus ñuy tardel suñu bopp man de personnellement Yolande
j'ai assez souffert ci combat bi j'ai assez perdu ci combat bi duma nangu ku ma tardel te xaaruma kenn ci lenn damay liggéey su ma ko amee ma liggéey su ma ko amul ma lijjante ko liggéey ku ma ci mën a jàppale boole la ci projet ma jàppale la boole la ci projet ñu àndandoo émergence mën a am xulal tey Mali jaayante na ba am li mu am tey nga ñëw ci parce que man foog may répéter Kédougou ndax li fa xew daf ma métti te bokk na ci zone yi ma mujj dem daf ma métti par exemple ci biir campagne bi am na benn village boo xam ne bañ fa demee ñoom lu ñu wax dañoo yóbbu ba ñoom seen jumaa fi mu nekk connexion baa ngi daw partagé leen ngeen aimé village boobu li ñu wax mooy ñoom loolu kese la ñu bëgg mooy pour ñu jàppale leen ñu tabax ñoom seen jàkk ak seen juma ñu àggali ko seen jàkk foog naa bi ñuy dem man Zara ñoom Sylvie ñoom Lissa ñi ñu àndaloon ñëpp amoo oji ñëpp Pape Abdoulaye Touré ñu dem ba foofu gis ni ñoom defoon nañu sax fondation bi ba taxawal ay poto lenn rek a ci des mooy foog naa clôturer defaraat genre yooyu te soo seetloo esprit bi Pastef di demee mooy lépp dañ koy kolo loolu maanaam ñoom dañoo nekk dañ koo bëggoon mooy ñun soxlawuñu dem ba ci par exemple le président Bassirou Diomaye Faye ne ko bi ñu demee fii nee nañ jumaa la ñu bëggoon kon yaa ko war a defar dama ne képp kuy sénégalais war na jël engagement wu ni village yi nekk Sénégal dinaa fa fexee dugg parce que ñoom seeni soxla bëriwut imagine village bi li mu yaatu yëpp ñoom lenn kese lañ soxla ñu àggali leen seen jumaa te c'est très normal lieu de culte la loolu pour yéen ñun dinañ toog di xaar ay président nouvel président actuel président di ñu ko defal parce que si fi ñu taxaw la Zara jël téléphone am ne nañ ci ñëpp jàpp partagé gul vidéo yi mais xam naa dina génn te su boobaa su génnee man dinaa ko ci jàppale groupe bi ñu àndaloon muy ñoom Falilou ñaa ak ñëpp ñi ci nekk dinañ ci jàpp te soxlawuñu kenn ci nguur gi ngir mu jàppale ñu pour ñu matale mbëbët yooyu merci Lissa Salikunda la tudd mooy xaaruñu kenn dañoo toll ci foo xam ne bu ñu xaar kenn on a assez perdu mooy ku ci nekk ci li nga nekk tey ku mel ni Leuz Diwane ji chanteur la rappeur la mais wallaahi mi ngi def liggéey bu am solo ci réew mi liggéey bu am solo ci réew mi dama koy topp man dama koy topp te dama ko koy wax moom daf ma naa nekkal fii man ma nekkal la fële maanaam c'est vice versa ku ci nekk ci domaine bi nga nekk na nga jaayante ba bu ëllëgee suñu nee moment bi ñuy reconstruiraat réew mi lan nga defoon nga sañ a taxaw ne man lii laa def waxuma moment révolution de la ñu jot a def nañ ko ba noppi jàll na remerciement yi dëgg la merci ñun ñëpp ko bokk mais jàll na dañoo toll ci beneen étape ndax man tey ba ma nee damay noppalu damay fay téléphone beeg dindi xaw ma WhatsApp beeg yooyu Facebook bi mën a noppalu dama xalaataat ma ne man su ma noppaloo est-ce que ñun fu ñu bëgg àgg dinañ fa àgg mooy ku ci nekk à son niveau na jaayante ku ci nekk na fexee doon ka nga xam ne moom mooy développer goxam mooy développer réew benn nit yoru ko parti yoru ko la preuve bi ñi fi jóge bi ñuy jéem a def yëfu parparloo jéem koo def yëfu ethnicisme jéem koo def yëfu parti ca la lépp tagge yi nañu liggéey ñi amutoon CV nañ defar seen CV ñi jàngul ñàkkul liggéey yu ñu mën a def nañu def ay formation qualifiante pour mën a jëmale réew mi kanam du yoon dëkk bu mel ni Kédougou ay jàmbur ñëw fa di fa exploiter seen or seen fer seen pétrole seen lépp la ñuy exploiter marbre am na fa ñuy sàcc di ko exploiter loolu yépp am ñun ñu ne patt noppi te li doy waar moo tax ma ne foog ñu jàngaat entreprise yi koy exploiter bitim réew lañ nekk mais foofu la ñu installé wu ñoom ñi fa nekk dañ leen a tere gas seen suuf mooy amuñu benn droit ci seen suuf mais yow mi fa nekk ñëpp ñi def jàng étude poussée xam nañ ni dafa am loo xam ne programme RSE la mooy obligation la ci entreprise bi yow mi ñëw ci ab gox mooy soit da nga war a engagé ñi fa nekk ñu lay liggéey dalaa war ci gox googu wala nga tabaxal leen école wala tabaxal leen hôpital waaye ña fa nekk tabaxal leen luñ leen école amuñu hôpital te da ngay dugg gis ngeen ni ñu pëndee woon maanaam da ngay dugg ci àll bi di daw a daw bay bëgg a dee man ba ma àggee li ma njëkk wax mooy yéen ñi am doom fii nan la ñuy def ñu may expliquer sama yaram dafa daw mooy ñoom dañ leen di teg ci charrette oto pour mu génn fa problème la noonu la ñuy def ba génn Kédougou pour mën a faju est-ce que loolu yoon la mais ñun mën nañ ko dakkal buñ ci xaar kenn
marché yi nga xam ne joxe nañ ko ñooñu noonu ñëw di exploiter suñuy terre xanaa nag soo jëlee suñu alal yépp yóbbu ko war nga ñëw mënal dara soo jëlee yépp yóbbu ko yow sa réew war nga ñëw mënal dara mooy dëkk yooyu ngeen nekk force la ñu tabax fa hôpital wala école wala maanaam dafa bëri loo xam ne ay zone yoo xam ne war nañ koo lijjanti te buñ ci xaar kenn ku ci nekk na jël engagement woom soo mënee teg mouvement tegal mouvement loo mën a tegal organisation nga teg ko nga mën a dajale les jeunes pour mu bañ a am quartier libre waratu la am on a perdu assez de temps quartier libre waratu la am xaarante waratu la am on a perdu assez de temps damaa sonn damay noppalu dëgg la 2 jours 3 jours 1 semaine 2 semaines noppalul soo paree wàccaatal ci terrain bi ñu liggéey noppalu amatul ñi ma nekkaloon démb xam nañ ci dara am na ñu ma romb sax ñoo xam ne xam nañ ni nelaw ñun gëj nañ koo def dinañ nelaw nag ndax ay nit lañu dinañ li jënteku ndax ay doomu aadama lañu waaye nag dañoo toll ci liggéey dañoo jàll étape révolution toll ci étape en construction nañu tabax suñu réew wallaahi suñu jaayantee France du ñu gën a développé mooy li ma doon wax keroog lii am nañ ko te richesse gënu koo fort mooy xel sénégalais kenn gënu koo muus sénégalais su bëggee defar këram da koy defar ba mu ne waaye yéen dëkk bi li muy métti yépp famille yi comment ils font les pères de famille et les mères de famille comment ils font pour mën a maintenir ni ñu koy waxatee cohésion bi au sein de la famille. Cela veut dire que sénégalais fu muy gën a méttee sax ci lay gën a yëkkatikoo kon bu kenn toog laa wax bu kenn toog man nag personnellement ku ma xam finalement la xaw ma connexion bi la partager leen ngeen aimé ku ma yàgg xam dina xam ni man je suis forte de caractère mooy ñu bëri dañoo yaakaaroon ni au lendemain des élections li may njëkk wax mooy nañu fayu loolu du doon sama discours parce que sooy fayantoo dangay àgg ci niveau ki la def te yàlla xam na ni su dee Sénégal am nañu daj ñun bokk nañ ci ñi gën a daj parce que laataa ñenn ñi di daj ñun ca la ñu tàmbalee daj te ñun ñoo paree ndoo ndeysaan di jaajëfalaale bu baax sama camarade bi Fatima la Sonkolaise yàkkamti nañu mu génn Ousmane Sarr lan la ñuy def kaso ba léegi nañu génn suñu xel mën a dal mooy damay wax sama xel di dem ci ñoom nañu génn suñu xel mën a dal nañu génn ñu participer à émergence su réew mi noflaay amatul nous sommes des jeunes conscients des jeunes engagés des jeunes déterminés résilience bi ñu am ba mën a faire face à ça wallaahi leneen luñ ñu dénk ñu doxal lu ñu mënut amul man tey damay toog ne ndeke ñun ay jàmbaar lañu effectivement ay jàmbaar lañu muy góor muy jigéen muy xale muy mag ay jàmbaar lañu richesse yi gën am nañ ko xel gi yàlla may nañu ko richesse gi ñu am ci réew mii balaa ngeen di dem te tamit di leen soññaat bu baax fexe leen xam seen réew bëri na fi ñoo xam ne dem nañu Maroc dem nañu Dubaï ñu ngi voyager mais ndeysaan demaguñu sax Casamance par exemple wala Kédougou wala Matam waaw loolu foog ñu bàyyi ci xel xaw ma nan la ñuy organiser woo mais foog ñu xam suñu réew xam suñu réew mooy tax ñu mën a xam richesse bi ñu am xam richesse bu ñu am mooy mën a tax ñu mën a teg des moyens pour mën ko propulser pour mën a xam lan ak lan la ñu war a def exactement mango bi yàqu tout le temps Casamance te nit ñi ne fi mën a transformer dañoo amul cadre bu propice te ku ci nekk ci ñun mën nañ ko ku ci nekk ci ñun mën na ko ñii doog a génn kaso yaay sëñ Saliou maa ngi lay ziar xam ngeen réalité yi ne ci biir kaso gi dafa jot tey ñu xamal sénégalais yi ni Sénégal war na bokk ci dëkk goo xam ne prison yi day respecté ak yelleefu doomu aadama parce que dund ngeen ñam ngeen xam ngeen li fa ne ni mu méttee les anciens détenus politiques gis ngeen conditions yi c'est pas pour rien que ngeen jaar kaso lu tax yéen ngeen jaar fa te Yolande jaaru fa wala keneen ak keneen jaaru fa yàlla lépp lu mu def ngëneel la c'est pour que yéen ñi war a tabax dëkk bi ngeen gis la fa ne mën leen a taxawu ña fa nekk dëgg la am nañu def mais am nañu deful mais même ñi def amuñu droit ñu leen di traiter ci manière bu gën a ñaaw amuñu ci droit ay doomu aadama lañ leen dénk dañoo ne maison d'arrêt et de correction fan la correction am foofu Rebeuss est-ce que correction am na fa
kon dafa jot détenu politique yi moo tax ma ne leen Sénégal bu kenn toog ne mënuma wala xaw ma nan laay jàppee ku ci nekk soo toogee xalaat war nga xam nan nga mën a jàppee ci liggéey googu ñi jaar kaso suñu toogee concentré wu ci condition yi am kaso ak nan la ñu mën a def parce que soo fa toogee da ngay dal soo suñ la tëjee kaso da ngay am temps de réflexion ci réflexion boobu ngay xalaat ci ngay xam ni ndeke ñi ñuy tëj kaso ñu ngi ciy perdre xaalis suñu orienté woon seen savoir ak seen savoir faire ci lii surtout ñu yeewaat leen ci diine parce que diine dafa war a dox ki nekk catholique nga jàngalaat ko diine woon ba mu am prise de conscience ki nekk musulman nga jàngal ko diine woon ba mu amaat prise de conscience nga pare wàcc ci loolu psychologue dem fa nekk ak ñoom di leen remonter le moral di waxtaan ak ñoom yéen a ngi dégg loolu yëpp accompagnement la goo xam ne ñoom dañ koo soxla te nit su duggee kaso ba génn dafa war a gën a baax warut a génn sànku kon loolu combat la goo xam ne vraiment foog ñëpp jàpp ci ñi nga xam ne ñu ngi ci village yi li ci jiitu nag mooy ma ne la nañ def tuuru Sénégal challenge googu nañ ko lancé dañoo war a xam suñu réew gi dara ñàkku fi de man ka ne woon jamaa ñu jàpp ko tëj sax nee naa c'est bien probable gisaguma ko nag ndax duma seede lu ma tegul bët waaye dama ne lu war a mën wala connexion mais en tout cas nañu lancé challenge boo xam ne mooy fexe xam suñu réew suñu xamee suñu réew ba noppi ñu mën a doxal prison ci yoon nit waru faa génn ñàkk emploi ndax waroo toog 2 ans 20 ans kaso tëdd di nelaw même su dee leneen moo la fa dugal war nañ la jàngal pour nga mën a autonome soo génnee réinsertion ci lay yombee nañu jàll ci changement des mentalités am na ci koo xam ne ndeysaan ba léegi mi ngi kaso du détenu politique détenu lambda la bokk na ci li ma gën a choqué ndeysaan ni ma tàmmoon di déggante ak détenu politique yi moom it bu may suivre télé dafa dem ba am sama numéro ñuy waxtaan da dañuy déggante ba nii li ma wax mooy mu ne ma yaay booy tout au début nag xam nga dama sonnoon ci ay mbiram di ko lijjanteel xam nga parce que moom li mu wax carrément nee na li ñu ko jiiñ moom moo ko def man maa ko def waaye nag billaahi dinaa bàyyi ndeysaan li ma doon mbalagee dinaa bàyyi lépp tux gi daal laa xam ne mënuma koo bàyyi ma ko koy mbalagee ma ne ko tux gi moom faaw nga bàyyi ko ndax soo ko bàyyiwul moo lay dugal ci leneen di ko mbalagee ba benn bés mu woo ma téléphone ne ma man dama am kersa ndax yow ni nga sonnee ci samay mbir te xamoo ma ni nga sonnee ci samay mbir te xam nga fi ma jaar ak ni ma mel nga sonn ci samay mbir nii ma ne ko man yàlla daf maa suturaal te dimbale ma yàlla du yow la dimbale yàlla man la dimbale li tax yàlla dimbale ma mooy juddu naa ba toll ni ma toll sama xel musta dem ci ñi nekk kaso c'est-à-dire c'est que musuma teg sama tànk kaso waaye bi ñu tëjee ay nit commencé tëj ay détenus politique ci laay dem ba comprendre ba xam ma ne ko ce que nga def nga ñàkk def loolu man lijjantewu ma ko personnellement li tax lijjantewu ma ko personnellement mooy ku ci nekk ci ñun yaa ngi nëbb ay ayib je ne suis pas parfaite ku ci nekk ci ñun dangay bàkkaar ku ci nekk ci ñun def nga wala mës nga def loo xam ne soo sañoon kenn du la ko xamal moom yàlla suturaal ko te sañ naa koo wax sutura yàlla la ndax yàlla su la nammee defar dëgg dalay teg nattu nga mën a am prise de conscience moom yàlla suturaal ko ba tëj ko kaso que mu def ñàkk def li jëntewu ma mais ci biir kaso googu mën na faa defaru ndax kii toog naan la li nga daj ci man te ngay jàmbur ci man diw li mu daj non yenn yi man waruma ça veut dire que prise de conscience mi ngi commencé am kon biir kaso gi sax soppeeku da cee mën a am nañu bàyyi jugement de valeur bi ñun jigéen ñi nañu bàyyi jëwante bi nañu bàyyi yàqante bi ñu defar suñu réew jëwante yokkut kenn yàqante yokkut kenn nañu sérieux ci lu ñu nekk te defar réew mi na ñëpp noppalu 2 jours 3 jours 1 semaine 2 semaines suñu paree ñu delluwaat ci liggéey bi duñu bàyyi réew mi Macky Sall moomu ko yàgg naa koo wax Bassirou Diomaye sax moomu ko waaye nag nañu jaayante ba suñu réew mi fu ñu bëgg mu àgg fa te loolu benn nit mënu ko 10 nit mënuñu ko 100 personnes mënuñu ko mbooloo moo ko mën moo ñun ñi ñëpp kon nag dëgg la noppalu leen jubilé nag faaw ngeen jubilé waat tey suturaal ma dem bi ngeen di jubilé taluma ko woon man musuma jubilé Ousmane Sonko bi muy génn kaso boobu maa ngi tëdd hôpital ngeen jubilé démb bàyyi ma faaw ñu jubilé tey génnaat leen ñu jubilé waaye li ma wax daal bàyyi leen ci xel bu baax a baax ku mën a créer mouvement ou association pour xaw ma lan na ko def
ku mën a créer benn mbir yi da ngay wat wala da ngay defar pose ongle wala pose xef essayer ko formaliser demal APIX nga am sa NINEA am sa registre de commerce nga formaliser ko xool sa entourage xool say frère ku mën li nga mën nga ne ko ñëwal ñu liggéeyandoo tax nga ñaari nit wala ñetti nit trouver nga leen emploi kon su boobaa suñu toogee ku nekk naan man def naa lii kii naan la waaw man doonoon naa fi diw yow su la neexee nga fëgg sa dënn ne man nii jaayante naa lii Fatima Zahra ngi nele wage xale bu ndaw la li ma koy tooñee keroog ma ne ko yow de mag naa la fuuf xale bu ndaw la mi ngi defar ay saabuwam di jaay te du bàyyi loolu dalay leer ni mën na ci engagé yeneeni nit su ko neexee fëgg dënnam ne moom moo defar Sénégal foofu lañ toll nañu xam suñu réew te liggéeyal suñu réew ñii doog a nekk APR ñii doog a jóge ñi nekk bokk APR te ñuy ay opposant du métier opposition du métier réew mi ñun ñëpp a ko moom yéen ñi bokk APR rek Benno Bokk Yaakaar donte man ñi ci ëpp ci ñi bokk Benno Bokk Yaakaar ci moment wu xeex yi dama leen supprimer parce que man dama ne sama noonu du ma jëflanteeg moom ki nga xam ne moom daf maa bañ te yéenewu ma jàmm du ma jëflanteeg ñoom waaye teewut ñoom ñëpp yéene naa leen jàmm bu leen daw bu leen dem fenn toog leen ñu tabax réew mi benn nit mënu koo tabax ñëpp a koy tabax ku ci nekk à ton niveau sañ naa ne mën naa koo tabaxee ci anam bii xale yi di téye ci mbedd mi di yelwaan dama ne dañoo bëgg lu strict ak ñoom seeni parents suñ leen mënut a téye seen kër ñu jël leen dénk leen ñi nga xam ne dañuy toppatoo enfant yi xale yi li Sophie Gueye di def ñëpp mën nañ koo def li nit di def ñëpp mën nañ koo def ñooñu ñuy ay jàmbaar nañu taxawal loolu ku ci mën a gas teen ci village yi na ñëpp xame ji village yi ku ci nekk na am objectif wu dinaa visiter ñaari village waxuma leen village yu jege yii de village yi ci biir àll bi man dëkkuma Kédougou aw ma mbokk Kédougou ba ma fay dem aw ma mbokk Kédougou mais dama ne bëreet dem fa ànd fa ak ñeneen ñoo xam ne ñoom tamit amuñu mbokk Kédougou mooy dañoo toll foo xam ne faaw ñu defar réew mi nañu dugg ci àll gi sëñ Saliou ni mu ko doon defee ndeysaan yàlla yokki leeram xel koom googu mu taxawal waaye nañ ko jaayante waay ñi fi toog actuellement Pastef la ñu wax don de soi la ñu wax seen modèle économique dara gënu ko ndax dama ne dafa ñëw ak modèle économique Mouride mooy nix ma mooy jaayante ko mooy lu matul ñu kolo moo tali ko engagement yi ñu jëloon ci àll bi na ci ñëpp jàpp ñu matale ko ñun ñi nga xam ne dañoo mooy comme li ma wax sànq ñi ne woon jumaa rek la ñu soxla jàkk jooju ñu àggale ko après su Fatima Zahra defee live wala def dara ba ne nañ leen jàppale nañu cotiser ñu jàppale leen ñu bañ cee xaar nguur gi ñun ñoo mën a defar Sénégal ñun te fulla mooy tax ñu defar ko bëgg suñu réew mooy tax ñu defar ko nañu bëgg suñu réew am fulla am fayda te jiital bëgg-bëggu askan wi ñu bàyyi égoïsme bi ak égocentrisme bi jigéen ñi li laay war a suuli ñu bàyyi détails yi nañ bàyyi détails yi wujje gi maa la gën lii maa la gën a rafet maa la dàq lii maa la ay détails la fii jigéen bu fi bëgg rafet jigéen bu fi capp-cappal xaw a rafet nañ ko jaayante buñ ci xaar kenn réew mi suñu réew la ñun jigéen ñi nañu bàyyi détails yi ñu fas yéene doon ay lingeer ñun ñoo taxaw ne ay lingeer lañu ñun ñoo ne ñun ay sëtu Aline Sitoé Diatta lañu nañ ko jaayante nañu doon ay lingeer nag demu xew mayuñu ko ay teraanga wu 1 million 2 millions fustigé wu ma ñu koy defaan ku ko am defal yow la engagé mais na la bëgg-bëgg askan wi gën a ñor ko sa bëgg-bëgg bopp égoïsme bi nañ ko bàyyi mooy changement des mentalités dafa war a am nañ ko jaayante ku ci mën créer liggéey nga embaucher ay nit xeebuñu benn liggéey raxas daal ak lépp ci biir nañ ko formaliser ku mën a créer mouvement association def ko nga dugg ci gox-goxaan yi sensibiliser jeunes yi en herbe yi doon am ci école bi nga xam ne da doon prôner l'excellence na amaat ñun ba ñuy nekk xale amoon na ay dictée PGL ak yooyu ñoom Ami Fall xam nañ ci dara dafa war a amaat ci école yi ay jeux éducatifs dafa war a amaat ci école yi mooy dëkk bi jamono ji foo laal day métti parce que dañoo prôné woon médiocrité dafa war a doy
jàng gu mat sëkk moo war a am ci école yi université tëj gi dafa doy ñiy jóge ci àll bi ñëw di am problème mu logement dafa doy ku ci nekk fa nga jóge mairie ga fa nekk na la jël en charge su mënul am terrain wala kër biir Ndakaaru Njaay mu luweel leen ngeen toog fa parce que débauche bi am université dafa ëpp lu fa amul lépp am na fa prostitution jaayub yàmba dafa doy dafa war a dakk mooy rigueur lañu soxla lu strict lañu soxla bañuñu ci dara gis nga tappale yorul réew te loolu Sonko wax na ko bu yàgg bokk na ci discours yi ma gën a jàpp mooy tappale yorul réew dañoo dépassé tappale xanaa nag ku doon tappale ba ñàkk ci ay bakkan nga war a nekk nit te concentré wu ñu defar réew mi ku doon tappale ba nga gis li Sénégal daj retard bi xoolal depuis combien de temps ñu ngi wax ay waxu troisième mandat di perdre suñu genre gi kenn liggéeyatul defatul dara topp ci combat bi on a perdu assez de temps waaye dafa métti dañoo toll ci liggéey nañu liggéey parloo gi dafa doy lépp lu ñuy def te man sax jarul ma koy ñaaxaat actuel gouvernement bi parce que lire naa programme Bassirou Diomaye et tel que je le connais xam naa ni nitu principe la man dama ko yàgg di wax ma ne billaay président Macky Sall xamul waaye su xamoon bàyyi Sonko mu dem ndax mooy gën a sedd ci moom ak rigueur gi mu àndal dama ne jarul sax ma koy yeey waaye l'homme qu'il faut à la place qu'il faut parloo gi dafa doy ku ci nekk la nga yelloon nañ la fa teg nga doxal soo ko mënul ñu teggi la fa sa moroom jël amul ay xarit lañu amul xamante nañu amul ay doomu ndey lañu woon amul man maa la doon seet ci kaso amul compétence lañu wax ku ci nekk say compétence ak say connaissance ci loolu la ñuy sukkandiku pour mën la jox nga doxal te loolu la Bassirou Diomaye woote te ci loolu lañ ko fas yéene fekk si soxlawuñu gisanteeg moom soxlawuñu dégganteeg moom nag ku nekk doxal ku ci nekk soo doxalee maanaam il suffit que nga def ko doo xaar ku la ne jaajëf nit ki ne la jaajëf ak nit ki ne la cam moom ngay yemale mooy cam ak cum moom ngay yemale comme sama sang ni mu ko doon waxee cam ak cum de man je préfère am cumub yàlla mooy yàlla ne ma cum jaam ñi ne ma cam que jaam ñi ne ma cum yàlla ne ma cam cum ak cam cum mooy jàmbaar gi fàq tëdd cam mooy ka nga xam ne nit ñi dañ koo seetlu man na ñépp ne cam yàlla ne cum parce que li may def sama bopp laa ko defal sama réew laa ko defal génération future laa ko defal te loolu dara gënu koo nekk jaamu yàlla kon yàlla laa ko defal kon nañu lijjante cumuk yàlla nañu cum kon nag di jéggalu bu baax ci kàddu yi xaw ma ndax wax nañ fi lu ëppam déet waaye ñu ngi ciy tuub bu baax tey moom dama ne woon damay désinstaller Facebook ak lépp laay dindi loolu laa waxoon ndax dama bëgg noppalu mais après laa ne waaw su ñëpp noppaloo kon nan lay demee dañuy nekk ci quartier libre te quartier libre baaxut dañuy nekk di taxawaalu te taxawaalu baaxul nit matul la ma wax nii amaana nit am na xam-xam gu ko ëpp doole te war ma koo mën a partagel juste pour dire que nit ku nekk ak waaw nañuy layante biir bu kenn toogati koo xam ne am nga compétence ma ne la compétence du dem école jàngi kay raxas dàll am na compétence kay manucure xaw ma pédicure capp-cappal affaire jigéen yooyu am na connaissance ñiy jaay téléphone am nañu compétence mooy du damaa jàng école kese APIX gii ñépp xam nañ fa dem ville laajte NINEA ak registre de commerce mooy wone ni légalement am nga entreprise bu nekk ci sa tur nga def déclaration fiscale yaa moom sa entreprise loo ca def lu ne c'est formel nga tànn ci jël say rek jël say am di jàmm jël sa waa koñ boole ñu doxal ñu liggéeyal la ainsi de suite dafa am liggéey yoo xam ne foog ñu formaliser ko ñu pare ci loolu ñëwaat surtout ci cadre mooy li ma wax sànq suñu formaliser liggéey yi na organisation yi gën a taxaw les mouvements les associations su ko defee ku ci nekk à ton niveau nga xool lan nga mën a doxal ku ci nekk à ton niveau nga xam nan nga mën a ban apport nga mën a amal sa gox sa réew ainsi de suite ku ci nekk ak niveau bi nga mënta nekk à ton niveau mën nga développer sa réew d'une manière ou d'une autre il suffit d'avoir l'engagement la détermination te loolu yëpp ñun am nañ ko xel bi am nañ ko kon nañ ko jaayante ki naan dañoo war a takk ñaareel pour combat bi ci la bokk waaw ndax soxna yi ñu ngi nii bëri fii
ne fi gàññ waaw te wax dëgg yàlla diine sax da koo wax suñu diine boog diine yi lislaam mooy nañu bàyyi fiire gi aawa yi nañu xajal ñaareel yi ñu dugg si sinon quartier libre bi day bëri waaw te su boobaa njaaloo gi day bëri pour éviter njaaloo geeg quartier libre beeg xeet yooyu ñi jiitu nañu xajal ñi ci ginnaaw su ko defee ñu mën a dugg du dëgg ñépp ñu jiitu nañu xajal ña ca ginnaaw na ñaareel yi xajal ñetteel yi xajal ñeenteel yi waaw loolu yëpp ci combat bi la bokk en tout cas daal li may wax daal mooy liggéey bi nañ ko doxal Ndongo Diop ziar naa la bu baax sama doomu ndey j'espère que yaa ngi dallu kaso ga Makka dañ leen a war a ziar dañ leen a war a sargal ñi nekkoon ci kaso yi ñi nekkoon ci kaso yépp nag Sénégal dañ leen a war a sargal kon nag di leen jaajëfal bu baax kontaan naa lool ci yéen mais de grâce quartier libre bu mu amati bu kenn toogati ne non damay jël sama temps xeexoon naa loolu révolution la woon mooy dañoo xeexoon pour la révolution dañoo war a xeex pour la construction te ki ma gën a gëm mooy ki xeexoon pour la révolution xeexaat pour la construction ñi amutoon chance su xeex pour la révolution nañu dabe ci xeexum la construction moo ko ëpp doole parce que soo jàllee ci révolution defaat li nit ñi doon def yokkute du ci am soo xeexutoon ci révolution bi dabeel sa bopp ci construction bi caaxaan gi dafa doy changement des mentalités dafa war a am ma ne la ñiy jàng ca daara ya dañ leen a war a teg au même pied d'égalité que ñi jàng français du yoon que ñu bàyyi leen ñoom ñu jàng alxuraan jàng arabe am xam-xam bi am lépp ba pare mënuñu insérer wu du yoon ñooñu dañ leen war a jàppale comme ni ñuy jàppalee ñuy dugg école française dañ leen a war a jàppale loolooy dëgg parce que mënoo internat nga fay ay 60 000 pour sa doom mën a jàng alxuraan ak yooyu te ñoom du ñu mën a insérer wu te ñëpp ñuy doomu Sénégal nañ leen jàppale di jiite daara yi ñu yor daara yi dafa métti ci ñoom nañ leen jàppale loolu yëpp ci combat yi la bokk te benn nit mënu ko xel day fatu Yolande su waxee ci lii mënul wax ca la ca des waaye ñun ñëpp suñu mànkoo ndoowee liggéey ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu su boobaa ñun lu ñu bëgg dinañ ko am kon désormais képp koo xam ne mën nga taxawal association def ko képp ku mën a taxawal mouvement def ko képp ku mën a formaliser sa doom ci domaine d'activité bi nga nekk def ko tappale bi dafa doy na ñëpp liggéey ginnaaw nag bu ñëpp amee seen registre de commerce ak NINEA ginnaaw ba ñëpp lijjantee seen kii après ngeen engagé ma parce que chômeur laa léegi waaw kay di leen jaajëfal bu baax a baax di jéggalu su dee kaddu yi am na lu ci dëgër am na lu ci xaw a xam nga rek lu ci xaw a dëng di jéggalu bu baax a baax ñi ma jotoon a bloqué sama contact yooyu noonu yëpp maa ngi leen di jéggalu mais dañoo tolloon ci combat boo xam ne on avait besoin de concentration et de détermination man j'avais pas le temps de tontu ku seetlu coow li muy bëri yëpp dagg sante wu ma tontu wu ma j'avais pas le temps parce que j'étais focus ci li ma nekk moo tax nag wax ji su musaan a bëri man je te bloque man je suis pas démocrate mooy sama mur maa ko moom li ma bëgg dégg laa fay dégg mooy sama kër sama ëtt man maa ko moom su dee da ngay ñëw di ma ruubeeg di ma wax yu may déranger dama la fay dégager noonu laa mës a dundee donc ñëpp ñoo xam ne subiroon nañu lu ni mel maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax te di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne mës nañu jàpp ci combat bi de près ou de loin di féliciter ñëpp nag surtout le président Ousmane Sonko ndam li ndamam la faye wëyam dootul fay ndax liggéey na lu kenn liggéeyul ci réew mi loolu man sañ naa koo wax man xam naa ni Cheikh Anta fa mu nekk bëgg na ci moom parce que représenté na ko dignement Omar Blondin bëgg na ci moom parce que représenté na ko dignement ndam lii ku góore ku nekk ku la ne félicitation danga ko naan lii Ousmane Sonko moo ko moom de wallaahi moo ko moom moo ko jaayante sénégalais yi moo ko gënal jëmmam ji mooy moom bakkanam su ci naroon a des sax nangu woon na kooku góor la kooku nitu yàlla la neexut a wax waaye nitu yàlla la ba xale yi naan ku ko songu sànku lu amoon la te ña ko def xam nañ ci dara ña ko songoon xam nañ ci dara waaye Ousmane Sonko nitu yàlla la dafa liggéeyal yàlla te man damaa gëm ni démb la ko liggéeyal yàlla fayee ko mbooloo mi yàlla fayee ko ora bi ndax teykat li mu am bëri na ñoo xam ne ay kilifa diine lañu te amuñu ko wala boog tey kilifa diine yu ëpp ci ñi ñuy dégg da ngay dégg di way maamam di way baayam moom doo dégg ni di way maamam man xaw ma maamu Ousmane Sonko xaw ma papam nu mu tudd
mais moom dugal na boppam turam ci histoire Sénégal mooy bu ëllëgee ku ci nekk ni ñi sant Ñas wala Mbàkke mën a fëggee seen dënn ne man sëtu diw laa man gëm naa ne ay doomam ak ay sëtam noonu la ñuy fëggee seen dënn ne man sëtu diw laa man sëtu Ousmane Sonko laa kon kooku kenn du moom duñu mës a jugti ji ko ci di ko jaajëfal duñ ci jug ndax dafa baax dafa gore yàlla yàlla gën a dëgëral taxawaayam yokk ko ci saayir ak ci baatin matal mbébétam ci saayir ak ci baatin ndax liggéeyam rafet na ñun dem nañu ba am confirmation wu ni suñu jëm di ko jaajëfal bu baax di remercier képp kuy sénégalais Sora nee naa la jelmaan yi am ngeen liggéey de après ngeen dégluwaat live bi yéen ñiy doog a yegg si Sora le révolutionnaire Ndongo Diop di leen jaajëfal bu baax seen liggéey am na solo am ngeen liggéey du hasard ngeen dugg kaso kon am na liggéey goo leen fa war a mën a amal nañu liggéey ay xale lañu ay ndaw lañu yàlla suy jël bakkan du tàggu waaye man bëgg naa laataa muy jël suñu bakkan yii fekk ñu liggéeyal Sénégal li war du ñun lu ñu defalul man du ma toog naan lu ma defalul Sénégal amul nee naa la étape boobu dañ koo passé mooy étape révolution bañ ca defee la ñu def ba pare fàtte nañ ko dañoo toll ci étape reconstruction wala boog construction wala reconstruction étape boobu lañ toll te boobu tamit bëgg naa ca jaayante ba bés bu ñuy naan ñan ñoo defoon lii ñu tudd ma ci tudd ci samay moroom te yéene naa leen ko yéen itam kon ñun ñëpp nañu mànkoondoo liggéey ku mën a teg dara na teg dara ku mën a teg entreprise na ko teg ku mën a teg association na ko teg li ñoom nit ci di def mën nañ ko am nañu xel bi wala ñu renforcer leen ñoom lu mën a nekk la su ko defee seen domaine yi gën a yaatu parce que nit ci li muy def ci ñaari àll ñetti àll di fa tabaxi teen su 10 000 personnes ñëwee day gën a yaatu mooy ku ci nekk na xool nan lay liggéeyee ba li ñu bëgg ñu am ko UCAD wax naa ci sànq fa nga xam ne mooy defar dignité wu dëkk bi waruta doon lieu boo xam ne caaxaana fay am foofu tamit dañ fa soxla révolution dañ fa soxla liggéey gu mucc ayib te yaakaar naa ni yéen étudiants yi di ngeen ci mën dara donc ku ci nekk na porté wu volontaire de defaraat réew mi beddiwu ma ci waa PASTEF beddiwu ma ci waa Benno Bokk Yaakaar nii waa APR am leen fulla ci seen bopp ndax ñàkk fulla mooy toog ne man damay xaar diw mu ñëw jàppale ma ngir ma defar sama réew looloo ñàkk fulla waaye am fulla dëgg mooy man damay contribuer ci defar réew mi loolooy fulla te ku ci nekk dafa war a contribuer ci defar réew mi Pape Abdoulaye mooy woote ba léegi Touré bul yàq sama kii ñun dañoo war a contribuer ci defar réew mi bu kenn ne moom moo jël réew mi faralu ma ko woon waaye waxoon naa leen ko du wax loolu waxub ñàkk fayda la waxoon naa leen ko ku ñàkk fayda moo koy wax Touré de mooy yàq sama kii woo leen ko ne ko mu arrêté appel bi na bàyyi woote gi dañoo toll ci foo xam ne nañu am fulla ci suñu bopp mooy lan réew mi ñun ñëpp a ko bokk ñun ñëpp a koy tabax bu kenn seetaan vraiment sama sëriñ le don de soi pour la patrie Ousmane Cissé mooy le don de soi pour la patrie du waa Pastef fekk ko moom ñun ñëpp a ko moom nañ ko aakimoo ba ci waa Benno Bokk Yaakaar nañ ko aakimoo te ñu liggéey tappale bi dafa doy toog muy dox bi dafa doy nañu liggéey réew mi ngir suñu njaboot pour la génération future di leen jaajëfal bu baax a baax xam naa dinañ séqaat yeneeni waxtaan incha allah dinañ séqaat waxtaan yu bëri incha allah ngir lu ñu bëgg incha allah ñu am ko dañoo war a accompagner liggéey bi te ñëpp a ci war a jàpp bu kenn des ginnaaw di leen jaajëfal bu baax di féliciter ñëpp ñoo xam ne de près ou de loin participer woon nañu à combat bi di féliciter ñi nekkoon kaso ñi jaar kaso parce que seen sacrifice ñoom moo tax ñun ñu agsi fi ñu nekk di vraiment delloowaat njukkal bu baax ñi ci ñàkk seen bakkan di leen ñaanal rek borom bi gën a yeesal yërmande si seen kaw te may leen mbégte gu sax dàq yàlla nañu daje ak seeni sang di leen ko ñaanal on a assez perdu on n'a plus le temps lu ñu doon wax ci Tata Mimi Touré on accélère la cadence on accélère ñun ñu duggoon ci àll yi nañu duggaat ci àll yi buñ ci xeeb dara ñu duggaguloon ci àll bi nañu dugg ci àll bi l'objectif mooy na ñëpp dugg ci àll bi ñëpp xam seen réew ñëpp mën a doxal itam seen réew na ñëpp xami seen réew tournée su amee na ñëpp dem ku nekk na joxewu objectif minimum dinaa xamee ñetti village
ci àll bi pour xami lan mooy seeni réalité su ko defee nit ku nekk wala groupe de 3 wala de 5 personnes suñu duggee ci profondeur u Sénégal ba gisi seeni vécu et tout dina tax ñoom ñu mën leen a taxawal mën leen cee jàppale. En tout cas maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen remercier en tout cas ci li ngeen ñuy suivre. dëgg la combat bi mi ngi doog a commencé Pastef Niger mi ngi doog a commencé kon nañ